kooku moo tax ñu bindunu mooy yont yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu dul woon moom yàlla du bind kenn ku yàlla bind yonent bi moo tax mu bind la sallallahu alayhi wa sallam bind yonent bi def ko muy mbégam di ko bégoo ndax yàlla dafa fonk yonent bi fonk yonent bi moo tax Seydil Hadji Malick fonk yonent bi mu wax ci baatam bu jëkk ba wa ma xalaqa arrahmanu shay'an li nafsi siwa sayyidil mahmudi wa huwa habibu wa ma xalaqa arrahmanu shay'an li nafsi siwa sayyidil mahmudi wa huwa habibu wa awjada baqil khalqi ta'zima hibbiye alayhi tahiyatul ilahi tatibo yàlla nanu ko yàlla fayal bu dee xam yonent bi rek sallallahu alayhi wa sallam mën naa wax ni ko Seydil Hadji Malick xame kenn xamewu ko noonu wallaay ñu sant yàlla bu baax nag tàmbalee sunu kaddu ci baatu bismillahi rrahmani rrahim jëmmi turam dëgg mooy allahu ya ca des yépp ay meloom la arrahmaani ci melo yi la bokk arrahim ci melo yi la bokk waaye ismu zaati bi dëgg mooy allahu alhamdulillahi ñu sant yàlla bu baax a baax ndax mbooleem xaaji cant yépp lillahi aji sax la dàkk ñeel yàlla bi mu ñu bëggee noppal moonu woon nan lañ koy sante ndax cant ñeent rekk la cant gi yàlla sant boppam mooy laysa ka mithlihi shay'un ak cant gi yàlla sant jaamam ni'mal abdu innahu awwabun kooku mooy yont yàlla ayuba ak alhamdulillahi rabbil alamin mooy cant gi jaam sant yàlla ak jazakumullahu anna xayran mooy cant gi jaam sant moroomu jaamam minhu lahu minhu li gayrihi min gayrihi lahu min gayrihi li gayrihi buur boobu nga xam ni taahat gëlëmal na ñan la gëlëmal ulul azmi min al mursalina bi anwaari jalaalihi xam dëgg-dëgg yàlla xam melokaanu yàlla ñi yàlla tànnaloon boppam
mooy yonent yi gën ci yonent yi ulul azmi bàkk leen ci seen melokaan lott nañu ci xam lan mooy melokaanu borom bi seen borom ñooñu lott nañ ci wa taxayarat fii dërki safaihi ruuxul malaikatu almuqarrabina ñi yonent yi lotte malaayika yi nga xam ni muy jibril di asrafil di mikail di azrail la ñuy jege-jege seen boroom yépp lott nañu ci xam seen melokaanu boroom subhanahu bi yadihi malakuutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un kon fa tabarakallahu buur boobu moo ñu wàcceel ki gën ci ñun muy yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu middil arwaax mooy tëbb ruux yi wa mu midd nuuril ashbaax mu ni arsalahu taala rahmatan lil alamin damay wax bokk yi ni leen juddu màggal yonent yàlla muhammad màggal juddu yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu dul woon jullit yi sax waaye ku dul jullit war nga koo màggal ndax li la yonent bi may bu dul woon ak moom doo ko am wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil aalamina waxu ko lil muminina waxu ko lil munafiqina waxu ko lil kafirina lil aalamina la ko wax lil aalamina la ko wax te kenn ku nekk ca ñoom la tax mu nekk ci yow raxma yàlla wane na ko su dee julliti njub gi leen yonent bi indil bu ñu ko toppee ànd ak moom ba dugg aljanna loolu yërmande la ci ñoom bu dee naafiq yi donte la gëm nañu di nëbbu di def leneen loo xam ni bokku ci waaye yàlla suturaal na leen sécuriser leen ba kenn laalu leen ngir jëmi yàlla ak barke yont yàlla muhammad ak yéefar yi nga xam ni ñoom dañoo weddi carrément nekk kàccoor waaye kenn du leen laal bu ëllëgee lu ñuy def mu soog leen koo def waaye bu ñu tuubee it ñu baal leen wallahu arsalahu lil alamina hudan wa rahmatan إذ مضى جسل بلا وفاء على نبي وآلهم أجمعين سلام ربنا دائما مامي فرم دار جاني من بعد طاء ولا من ثم ستة أشهر رعى كان في لاقي صبحي لم على نبي وآله أجمعين سلام ربنا دائما سري شيخ سبابنا والله أرسله للعالمين هدى ورحمة
إذ مضى جزل بلا وهم يلا ما وخني وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون ne foofu lañ leen doon nege bu ñu jéggaloo ñu jéggal leen bu ñu jégguluwul ñu duma leen waaye ki nga xam ni nag moo ñu gën a xam lépp muy suñu cheikhul islam di suñu qudwatul anam di cheikh Seydil Hadji Malick radiyallahu anhu salli ala rahmati daarayni seydina روح الوجود وسر الذات حاج مالك صل على رحمتي دارين سيدنا روح الوجود وسر الذات سيدي حاج مالك صل على رحمتي دارين سيدنا روح الوجود سر الذات الله خمنا كن ñime wala wax mu dem yoonam waaye Seydi Hadji Malick moo dem yoonam fi mu jaar gaañi jaaruñu fa kenn mënu koo seen ba muy jóg di dem kenn jógul moo tax fa mu yegg kum la ni koy la pour nga ni kee la mooy Seydi Hadji Malick amul salli ala rahmati daarayni ruuxil wujudi wa sirri dhati ya allahu yow yàlla xam nga lu tax min kulli wasfin حميد هذا أفعال تفضيل رجاء البراء يا يوم مستقبل سيد الحاج مالك من كل وصف حميد هذا أفعال تفضيل رجاء البراء يا يوم مستقبل سيد الحاج مالك كانوا إذا حمر بأس يتقون مصطفى باخلول وقد بدت في حنين غاية الخلق سيد الحاج مالك كانوا إذا حمر بأس يتقون مصطفى باخلول وقد بدت في حنين غاية الخلق سيد الحاج مالك من كل وصف حميد هذا أفعال تفضيل الرجاء والبراء يا يوم مستحيل